asalaamaaleykum sama gars yi c'est que vous allez bien dal leen ak jàmm seen chaîne GN Vision tane dañ leen indi benn astuce boo xam ne pour boo bëggee récupérer sa mot de passe compte Google boo ko fàttee sa mot de passe compte Google nga bëgg ko récupérer wala nga bëgg ko modifier na ngay def modifier ko ak na ngay def récupérer waaw ko moom laa leen bëgg a wan tey dama leen di ñaan nag képp koo xam ne abonné go ci chaîne bi maa ngi la ñaan nga abonné bës ko la notification bi ngir vidéo buñ dugal ngeen mën cee jot te ngeen like vidéo yi partage et tout def go ñu dem ma wan leen ko te ngeen ñëw ak Google Chrome bu ngeen ñëwee Google Chrome après ngeen bës 3 petits points à droite après mu ñëw nga wàcc ba ci fi ñu bind paramètre après nga cliquer ko boo cliquer nga ñëw fi ñu bind nga ñëw ba fii ñu bind questionnaire de mot de passe après nga cliquer ko nga xamul passe après bu ñëwee nag nga ñëw nga wàcc di wàcc boo wàccee nga wàcc ba fi ñu bind la google.com fi ñu bind google fi ñu def google logo google après nga ñëw fi après bu fekk mu laaj la sa code de verrouillage mu laaj la sa code après sa code bi nekk si téléphone lay laaj après nga tëju ko après nga dugg boo duggee mii nii fii la koy defal mii nii après ba neexee nga coppi nga bës fii nii fi ñu def bët bi nii boo ko bësee mu génne la mot de passe bi fekk na nga ko modifier da nga ñëw fii ci bind modifier nga tàpp ko mu laaj la sa nouveau code PIN ak confirmation après nga def sa nouveau code confirmé après mu jàll tout ça loolu lañu indi woon di ñaan ngeen abonné ko partage la vidéo like la vidéo aussi